ñu ngi ci altine fukki fan ak ñett ci weeru mai atum 2024. mbokki démbi réew mi asalaamaaleykum Abdou Salam Cissé la Sonkorong ñi gis rek jëfi yuqu njuur jëfi bandi jëfi wayu jëfi bëgga lor aw askan wu lëm ay jëfi ma tay jëfi banditisme jëfi wayu dañuy naan coow dem ba Saalum sëñ bi Cissé sëñ bi Jarga Cissé ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. allo. waaw maa ngi lay dégg maa ngi lay fay. sëñ bi Jarga. waaw Abdou Salam Cissé Sonkorong ndax man nga ñu dellusiwaatal ci jëf ji nga xam ne am na ci seen dëkk bu yow bi seen dëkk boobu nga fàttalil ñu dëkk bi ban dëkk la ak ci ban commune la bokk. Santhi Thiakho. mu ngi ci ban commune. commune Mabo. région bu. Kaffrine. ak ñëwal ñi ci jëf ji nga xam ne yeewoo ngeen ko fa guddi dimanche jàpp altine. waaw démb ci guddi daal ay 2h du matin. daa benn bitik bu ne seen buntu kër. boutique. waaw dafa ñëw foofu gars yi dañuy ñëw foofu maanaam booy bi ci biir bitik la fanaan. léegi ñu commencé foofu di bëgg a daaj bitik booy bi toog ba ca kanam mu ne waa kookaan la ñu daw. léegi bañ dawee nag sirma booy ba woo téléphone. na ma am na ñu fi ñëw ci dëgg am na sàcc yi fi ñëw ngeen bàyyi xel seen xare seen nag yi. parce que doon nañ toj bitik bi ma yooxale ñu daw. léegi dañuy jóg fi wër foofu yëpp ñi lamp yi gisuñ dara mais nag bañ xëyee am benn gars moo xam ne mooy sore mburu am benn. ñëw si bitik bi foofu mu ne yéen kanaa seen salaire bi yéen a démonté salaire ñu ne ko déedéet mu ne kon de jël nañ ko. léegi seen dem bañ fekk fa fekk 6 kilos 6 salaire woon. 6 solaire. ñu jël 5 yi bàyyi fa benn. waaw 6 loo ñu jël 5 yi bàyyi fa benn ba. ay panneau solaire table. ay panneau solaire waaw ñu jël 6 yi bàyyi fa 5 ba. table yooyu pour lan moo ko waraloon ngeen def ko fa. pour teen bi dañ leen soleen ndox ci dëkk bi ay roose ak yooyu. comme que jigéen ñi moom fi toll am nañ lu métti si ñoom lu métti sax. ndax defoon nañ tool ba tool bi commencé naat nii mais fi nit ñi xam naa dañu am problème yu roose. waaw ndax tey jii nii xam naa ne root ci lu métti beneen dëkk bu ñuy wax Kër Saadar xam naa foofu la ñuy dem pour rooti su loolu day mi. di maanaam panneau solaire yañ naan génnee ndox mi pour de root moom lañ ne doññet jël ko ba mu des benn ñu ba ko fa. ma ne panneau solaire yi ñu daan rootee pour di def seeni rooseeg. lu ñu soxla ci ndox yëpp moom lañ ne doññet yóbbu moom lañ sàcc. moom lañ yóbbu waaw. moom lañ sàcc. waaw yóbbu ko bàyyi ñu loxoy nañ kay. waaw. ndax bi ngeen fekkee ñu yóbbu ko jot ngeen di woo gendarmerie pour ñu ñëw defi enquête mbir mi ñu mel. non woo gendarme moom maanaam moom kay bañ dañuy def communiqué rek. dañoo woote Mawa ñu defoon communiqué Alfayda. yéen dem ngeen gendarmerie. non demuñ gendarmerie moom. wax ngeen ko maire bi tamit yëglu ngeen ko. waaw maire bi moom yëg na ko moom. waaw. nga fàttali ñu dëkk bi mu amee. Santhi Thiakho. Santhi Thiakho. waaw. ñaata panneau solaire la. 6 moo fa nekk ñu jël 5 yi. juróom bàyyi fa benn bi. kon daal képp koo xam ne ñu ngi lay jaay fi mu ne nii panneau solaire. waaw. fexeel ba ku la koy jaay na la indil facture bu wér a wér. voilà ak yéen ñi nga xam ne yéenay jaaykat yi bu ñëwee di leen jaay solaire yoo xam ne nii. am ngeen ci lu ngeen ciy ruumat ndaat delloo leen ko borom. te xam ne ci Santhi Sader. du Santhi Thiakho. waaw bokk ci commune bu Mabo. dañ leen yolli seen juróomi panneau solaire yi nga xam ne moom la jigéen ñi doon rootee seen i tool yi naa ko yi foofee ci àll ba. du noonu ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. ci turu démbi réew mi yëpp. waaw xam naa ne kon ñi wéyal seet bi rek jërëjëf. Abdou Salam Cissé la woon Sonkorong ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne am na ci Saalum. ñu ngi ci altine fukki fan ak ñett ci weeru mai atum 2024. mbokki